alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yonent ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi kon alhamdulillah nu fas yéene dellu siwaat àndaat ak yéen ci sunu fàttali yu nuy amal mu jëm ci téere bi ñuy wax xisnul muslim. ba tey noo ngi yemoon ci adkaaru sabaaxi wal masaa jeexagul. sunu fàttali gu mujj mi ngi jëmoon ci zikkar gu am solo lool di laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah ba mu jeex. tey insha allah nu fas yéene jëlaat beneen zikkar goo xam ne ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam joxe la ngir ñu war ko wax suba ak ngoon. di ay zikkar yu am solo lool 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 ci dunduk jullit bi ci àdduna ak ci alaaxira. kon sunu fàttalik tey dañuy jàng zikkar gi bu nu noppee tekki ko insha allah bu noppee nag doog a wax njariñ yi nga xam ni moom la zikkar gi ëmb moom ci boppam. kon nu déglu ñu jàng zikkar gi. zikkar gi mooy subhaanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi. jeex na mu bamtuwaat ko. subhaanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi. jeex na. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na nu di ko def ñetti yoon suba ñetti yoon ngoon. lu ñaan gi di tekki ba noppi nu doog a jàll ci njariñ gim am. boo waxee subhaanallahi wa bihamdihi loolu rekk mi ngi bokk ci zikkar yi gën a màgg ci li ñuy zikkar. maanaam tudd yàlla yi gën a màgg bokk na ci subhaanallahi wa bihamdihi bokk na ci. subhaanallah mooy maa ngi tudd selluk sunu borom, maanaam borom bi sell gi mu sell, màgg gi mu màgg, set wecc gi mu set wecc ci lépp luy ëyyib wala lépp luy manki. maa ngi koy tudd subhaanallah. saa yu ko nit ki waxee rek setal na sunu borom wecc ci lépp luy ak manki wala lépp luy ëyyib, te it saxal na màggug sunu borom bi tabaraka wa taala. maanaam loolu mooy sàbbal yàlla. boo dégg ñu ne diwa ngi sàbbal yàlla mooy diwa ngi setal yàlla ci ak manki, waaye di setal yàlla ci lépp luy ëyyib, waaye nag di saxal ni sunu borom ku màgg la lool. loolu mooy subhaanallah. wa bihamdihi mooy it mooy wa bihamdihi mooy waaye it maa ngi tudd ak cantuk sunu borom, maa ngi tudd selluk sunu borom, màggam ak cant gi nga xam ni moom rekk la ñeel moom sunu borom. waaw maanaam sàbbal naa sunu borom ñaata yoon. xam nga déggoon nga ci fële ñu ne la boo waxee subhaanallah wa bihamdihi téeméeri yoon yàlla dana la jéggal say bàkkaar même bu tolloon ni géej ak njariñ yañ ca wax nam baree. fii moom ñaata yoon la. nee na ko subhaanallah maa ngi tudd selluk sunu borom, maa ngi sàbbal yàlla adada xalqihi limub ñu yàlla bind. maanaam mboolem bindee fi yàlla yi ni mu toll lépp maa ngi koy sàbbal sunu borom. loolu kenn xamul ñaata la. allahu akbar. da ngay xool fële yonent bi nee na woon soo ko waxee téeméeri yoon sunu borom boo ñëwee yowmal qiyaam kenn du la fa gënle lu dul ku wax comme li nga wax wala ku wax lu ko ëpp. fii nag mu ni la waxal maa ngi sàbbal sunu borom limub mbindee fi yàlla yi, maanaam mbindee fi yàlla yi ni mu toll maa ngi koy sàbbal sunu borom. loolu nag kenn xamut nu mu toll. kenn xamul nu mu toll ci yiw ak tuyaaba. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam azkaar yi mu joxe lu am solo la lool mbokkum jullit, lu mat a bàyyi xel la lool mbokkum jullit. mën na la indil tuyaaba joo xam ni boo demee yowmal qiyaam da nga naan lii fu ma ko jëlee.
fekk suñu borom nee na sàbbal yi nga doon sàbbal ci àdduna ak tudd yàlla yi moo la indil tuyaaba ju toll nii fekk da nga foogoon sax amoo lu ñu toll kon maa ngi sàbbal yàlla lu toll ne ay bindeefam dégg nga ko mooy adada xalqihi wa rida nafsihi waaye it sunu borom mboolem ñi mu gërëm ak li mu gërëm ñi yàlla gërëm ak lim gërëm ni mu tolloo lépp maa ngi koy sàbbal sunu borom ñi yàlla gërëm nag kenn xamut nu mu toll ba tey jeexagul ndax am na ñu des ci àdduna ba tey sunu borom war na leen a gërëm ak ñu war a juddu ëllëgit sunu borom war na leen a gërëm kenn xamut nu mu toll luy dem la rek loolu moom kenn xamut nu lim ba toll loolu mooy wa rida nafsihi mboolem lu yàlla gërëm rek maa ngi sàbbal lu toll noonu mboolem lu yàlla gërëm ak ku mu gërëm na mu toll maa ngi sàbbal lu toll noonu waaye it wa zinata arshihi yàlla arash ga mu nekk yàlla fa mu nekk la muy peser ak na mu màggee na mu toll lu toll noonu maa ngi koy sàbbal sunu borom maanaam arash mooy béréb bi sunu borom nekk loolu boo ko doon peser kenn xamul ñaata kilo la kenn xamut nu mu toll waaye ak màggaayam ak yaatuwaayam it kenn xamul na mu toll ndax sunu borom nee na wasi'a kursiyuhu samawati wal arda yàlla nee na sées ba muy toog ca arash moo ëpp asamaan ak suuf kon béréb ba kenn xamul na mu toll waaye nee na nam toll maa ngi sàbbal sunu borom lu toll noonu allahu akbar ñaan gi rëy na de mbokki jullit yi waaye nag wa midaada kalimaatihi waaye nag mboolem ni sunu borom ay kaddoom ni mu toll yépp ni kaddu yi sunu borom yi toll maa ngi sàbbal lu nuy toll kaddu yi sunu borom it kenn xamul nu mu toll loolu yàllaa ko seedal boppam yàlla nee na qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi la nafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw jinaa bi mithlihi madada yàlla nee na su fekkoon ni dañoo jël géej yi am ci àdduna yépp ba noppi jël garabi àdduna yi bi may firi sax ci wolof ma nga nekk ci suratu luqmaan te man bi ma jàng suratu kahfi la nekk bi nekk ci luqmaan laa soxla woon maanaam yàlla dafa wax ni su fekkoon dañoo jël géej yi ci àdduna bi yépp dolliwaat ci juróom-ñaar yu tol noonu lépp nekk géej waaye nag sunu borom nee na ñu soppi ko def ko daa jël garab yi nekk ci àdduna yépp def ko ay xalima ngir bind turu yàlla yi ni mu toll bindu kàddu yi sunu borom yi ni mu toll maanaam kàddu yi sunu borom ñu war ko bind ci loolu yàlla mu ñu danañ bind ba daa ya jeex xalima ya jeex te kàddu yi sunu borom yi du jeex kon kàddu yàlla kenn xamut na mu toll mbokki jullit yi lu toll noonu nag yonent bi nee na maa ngi koy sàbbaal sunu borom loolu mooy sunu zikaruk tey mooy subhaanallahi wa bihamdi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi lan mooy njariñ yi nag nañu déglu bu baax ci xadis boo xam ne muslim solo na ko abu daawuda ak nisaa yépp solo nañ ko ak ahmad ci xadis bu wér xadis bi dafa am ku ñuy wax juwayriya bintul xaaris soxna si yonent bi la woon alayhi salaatu wassalaam yal na yàlla gërëm juwayriya soxna la woon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa am benn bés yonent bi alayhi salaatu wassalaam nekk ak juwayriya ci ak heure fajar juwayriya bi mu jullee ba noppi yonent bi alayhi salaatu wassalaam génn am fu muy dem mi ngi génne ci néeg juwayriya suba teel bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam demee lu yàgg mu daal di dellu si waat fekk juwayriya ba tey juwayriya mi ngi toogoon fi mu doon jullee ba tey xam naa di def ay azkar ak i zikar di tudd yàlla daal moom juwayriya yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko man de ni ma la bàyyee woon ba léegi yaa ngi toog noonu rek juwayriya ne ko waaw maa ngi toog ba léegi de ni nga ma fi bàyyee ba léegi maa ngi toog xëy na ma ngay zikar ma ngay tudd yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bi ma génnee ak léegi day ci diggante bi wax naa fi ñeenti baat déglu leen de mu ne ko wax naa fi ñeenti baat yooyu ñetti yoon laa ko wax su fekkoon dañ koo teg ci balance mboolem li nga fi wax lépp lépp ñu teg ko ci balance kon li ma wax dana ko ëpp doole ndax la ma wax dafa rëy lool loolee ma wax nag yonent bi ne ko la ma wax nag mooy subhaanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimaatihi mu ni ko baat yii laa wax ñetti yoon
te li ma wér mooy mboolem li nga fi wax lépp yow bi nga julle ba tey mboolem li nga fi wax li ma wax ko ëpp doole. kon loolu li ñu dégg mooy zikkar gu rëy ngi ni mbokki jullit yi zikkar gu màgg lool gu bari aw yiw ak tuyaaba ndax Juwayriya bu julle ba noppi war a def ay azkar li yonent bi wax ci njariñal azkar li yonent bi wax ci ay subhanallah bi hamdi li yonent bi wax ci julli ci yonent bi ci boppam li yonent bi wax ci astaghfirullah yàlla wax ko li yonent bi wax ci kuy génn ku wax asbahna wa asbahal mulku lillah allahu min asbahat ushiduka ñaan yooyu yëpp ni mu toll maanaam azkaaru sabaaxi wal masaa ni mu toll lépp soxnaam si wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ni ko wax naa ñeenti baat ñetti yoon laa ko wax mbooleem loo fi wax lii ko ëpp doole. kon bokki jullit li ngeen di dégg ci loolu mooy zikkar gu rëyee ngi nii. kon la ma leen waxoon day dellu siwaat benn zikkar boo jàng ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day mel ne gii moo ëpp doole mboolem loo mas a jàng ci rasulullah. waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo mel noonu léppam aw yiw la léppam njariñ la noonu la toll. moo tax azkar yi leen di jàngal di ko fàttali bokk nanu ko bàyyi xel incha allah aw yiw képp ra ak njariñ gu bare lool. bokk yàlla na nu yàlla boole defal tawfiq defal nu jàmm ci àdduna ak ci alaaxira defal ko mboolem jullit. wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.